mbégteem ji rek doy na sëkk de ak sëñ Tuubaa allahu akbar jërëjëf Touré jërëjëf jërëjëf Touré jërëjëf jërëjëf julekaay bi ñoo ko boole waale ci liggéey waaw sëñ baa ngi reetaan na ñëpp reetaan bu ree rek di nga fekk am yi ji nag ku xool ni mu ko def xam ne nangu nañ ko ndax lii moom alxuraan ak xasida rek laa gis mu ko daan def di jox ko dara mu dëpp ko ci jëbi waaye seen addiya ji dëpp na ko ci jëwam kon nag lépp mat la ku nekk na nga xool fas li mu bëgg te xam ne sa borom defal na ko barkeb xasida yi Allah leen loxo sëñ baa ngi reere na ñëpp reewaay amiin